ma bëgg nag mbooloo mi ñëpp jug taxaw tàcc borom bis bii na ñëpp jug taxaw ñu sargal soxna Aïda moom Cheikh Saliou borom bis bi ki waral riir mi ki waral coow li moom la ñu bëgg a jox kàddu gi mu jàkkaarloog la presse sénégalaise waxtaan ak mbooloo mi ndax ku woo mbooloo ba ñëw di nga leen wax baa nga jox leen. si ki nga yaakaar dama lay yóbbu li Cheikh Omar Foutiyou Tall defal sa maam waliyel wali yàbbe tontu Adama Aïssa Siré Limane Dembaali Muxtaar Bëkkëree Daramaar Alamnoor Kumba Caam Mbañ Penda Malick Pate Penda Buguma Xar Yàlla Boobu Toog Sidi Fage mi ci jawax ci bu taaka mi ci daw allahumma salli ala sayyidina Muhammad di ko gërëm ma ñëw nag ci taaleen ba mu neex fii lu fi waay wax man la ko waxal waaye Omaro yaay gox yaa ñàkk ci ñaan xam nga ne kay turu desee la xam nga lu ko dàq yëg sa foofa lool ndax sàmmkatu bopp moo xam ba tey soo ma ànd ak léegi naan dal na Waly ñëpp xam na ne Waly sama sàgg la ndax tubaarikàlla si moo yaa ngi nii police maa fekkee la bëgg tubaarikàlla ki ma àndal nag ay dañoo ngay bàjjinam te yow xam nga ne maa ay dañoo ko defal Master Sewa Diagne mi ci baraak ci bu caaga mi ci daw faal farala ministre intérieur ma sama ko ba jaw ngay déggee sama kay nag wàllu gi borom maa leen gën maa leen mën tubaarikàlla nga nekk États-Unis di faj bu mu gàtte yi boo bokkal jëmali nga ko boo àndal teral nga ko ci bu caaga mi ci daw faal faralaw be mi si talaat day leen jaariirim jàll bañ naa tàggo ko defoo ñaay mbagi benn ci kuli jëlee num ñuul biram ñeene barakat mu dese saa bu lee jëlee mba yéeleel ba léegi di cukuli diglaal sore si la ñee dek yaay mu faati ma ta sàll ma ca kene waa juma ñoo mu xute joor ñaar ñoo mu xute joor sama xute joor mi ci roos kee joor soxna mbooy ma doon muslim ma tax gàmmu mbooy ma doon muslim ma tax faama mbooy ma doon muslim ma tax ma sàmba kumba gawal mooy sama ay dam sëriñ saa yi nga bëgg ki nga xamante ni tubaarikàlla moo jël xale yi dara leen baax ni leen si alif laam miim la noonu la ngay dolli ci sëriñ Saliou ay dama sëriñ Saliou yaa ma def ni ma mel ku baax ci réew mi yàlla may na ma ko waaye si sa moom dàqal teraanga xam nga mooy sa kër ndey may ma sa kër baay añ ak yow doy fenn ku reer ak yow du leen fenn ku nekk ak yow du nekk fenn sama su añ añu gàngi la sama su reer reeru gàngi la sama su dekki gàngi la Omaro bu sa la faral damay bañ bi rek waaye damaa yor enfant bu ngeen gënaan daan da waay wul ba dafa joon kan di jaay soow saa ba taxaw alal dafa dellu ci loxol borom fii la safe wul waaye la basa ngeen dara yéen ñi nga xam ni ngeen def sama nday ji ni ngeen def sama nday ji ba tax keppaaru soxna Aïda law nii tey damay tëb sax waa Parcelles ndax su ma ko defee ñoom dinañ bëgg ndax guddi na te yéen sunuy gan ngeen te ñoom comprendre nan ma ndax maa ngi ñoom a dëkk yéen ñi nga xam ni man ak ñoom ak waa Mbawor li nga leen di defal yëpp man sama jëmm ji ngeen ko defal ak ñun ndax ñoom sama jëmm ji moo leen gënal lu nu am unité 3 Parcelles Guédiawaye Asegna Mbour Kees Tivaouane Peulh Kër Massar fépp ci àdduna bi kenn desul ñaggarop yëmbal bàyyiwuma kenn Fass Mbaaw acca ak mbooloom gis naa ñëpp bët bi gis na ñëpp kontaan naa lool waaye damay ñëw tuuru jeudi tuuru àjjuma bu ndey gumba ak bu sama waa koñ bii nga xam ni ñoom cofeel gee jiitu ay waay jërë ngeen jëf waay léegi nag da ngeen di bàyyi ma wax ak seen jëmm ji ndax jëmm ji ma ñëw jaa ngeen jëf waaye lii ma def di ko defal sama jëmm ji sanday ji
nga xam ne lu waay am ci sama jëmm ji wallaay santee ko jëmm ji ndax kii dey mooy sama waajur wu jigéen ki ma indi àdduna ki may jooy ba faw te dootuma noppi ba faw ki ma gën a leen ñëpp ki ma ni jàkk bi mu ma nee jàkk indi ma daf maa bataleeg jëmm ju tedd ji ndax ba muy dem mënuma amuma waaye kii la ma dénk kii téye ma uuf ma tatafu ma lu waay am ci sama jëmm bi ci yar bi jëmm jiya lu waay am ci man ci oyof gi jëmm jiya lu waay am ci man ci jom ji jëf jëmm jiya waaye lu waay am ci man ci tabe bi jëmm ji la ñeme liggéey ñeme joxe fàtte ñeme bañ a xool ku sonn ñeme bañ a xool ku jooy waaye jëmm ji la waaye li muy gàtt jom jee bari daa ragal waaye jëmm ji lu nekk ci man moo ko ci def ñu góor ñi moo leen yar moo yar ñu jigéen ñi doon jikkoy góor gayndeek soxna Aïda Saliou gayndeek Serigne Saliou gi bu nu ko gisee muy dem bu ñu laajte ki defar gaynde gaa ngi ba tax na am yaay booyee ngi nii yaa dese woon palaasam kon yaa ngoog mate nga ko gay mool dundal wéral talal jërëjëfati ma ñëw ci geneen gaynde gi Serigne Saliou laa te moom laay doon ba faw waaye gaynde gi dama am ku ma lugg di ma lugg ba xiiruwuma mattewuma dew ma ci àll bi mbaw xam ngeen kooku mooy kan ki nga xam ne ba nu ma koy jox sama yar matul ka nga xam ne tey la góor ñi di def moom jéggi na loolu mooy fitnaalu ma dóoru ma pinewu ma terewu ma maye tëjul buntu kër gi dàqul njabootu jàmbur kooku moo ma dimbali kooku mooy Baye Moussa Bey mi ma yàlla booleel Moussa Bey mooy xool lu ma bëgg na loolu ku ma bëgg na la teg ma ci wetam wéttali ma gunge ma may ñaan yal na yàlla guddal fanam ba ma sama waajuri liggéeyee ba ma nekk nit moom dañ ko koo jox moo ma jox ngooñ jox ma ripaas ba ma mën a toll nii tey moo ma jërëjëfati Bey Samba ak Daawur ak waa Mbawar gépp sant naa leen gërëm naa leen